asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi ñoo ngi nii bu baax di leen ziara di sàkku ci yow bu dee gën nga ci seen bi dafa Fatihul Mannan TV nga abonné te ba si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam dugal nañ ko rawal boobu ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi bokk ni ñëw ci xadiisu juróom benneel ci bunt bi ñu nekk di baabu fadli zuhd fi dunya ak yam ci tofal dañoo jëloon démb rek nag laay alxuraan yi bëgg a jël tey xadiis yi wa amal ahadis daal xadiis yi fa aktaru mu gën a bari min an tuxsara ci ba dee fi ko takk fan nabbihu danañu yeete bi tarafin ci ak wàll minaa ci moom ala ma siwaahu ci lu dul moom dana xadiis yi nag yi mën a indi ci bunt bi daa bari lool xadiis yoo xam daal lay wax ngëneel dëdd àdduna ak néewlu ci àdduna ak ngëneelal ñàkk loolu nee na daa bari lool ak wàll la ci indi da ci indi ab lim rek mu doy sëkk bàyyi ci des daa tàmbale an Amr ibn Awf al ansaari radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam baasa yónni woon na Aba Ubayda ibn al Jarrah radiyallahu anhu ila al Bahrayn jëm ci Bahrayn yati mu indi bi gisatihaa ci ay lempom fa xadimata mu dikke bi maalin ci alal ilal Bahrayn nañ ko bàyyi ko ci Bahrayn fa samiat te dégg al ansaar lansaar ya bi quduumi abi Ubayda ci dikkug abu Ubayda fa waa faw te ñu dikkal saatal fajar julli fajar maa rasulillahi ànd ak yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam falamma salla ba mu jullee rasulillahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam in sarafa walbatiku na fa taaradu te ñu gaaral la waññal ko fa tabassama teg muñ rasulillahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam in xiina raawum ci waxtu mu leen gisee su ma xaal topp mu ne adunnukum daa leen jort ne samiatum dégg ngeen anna aba Ubayda naka abu Ubayda qadima dikki na bi seen ci dara minal Bahrayni bàyyi ko ci Bahrayni fa xaalu ñu ne ko ajal waaw yaa rasulallah yonent bi yàlla bi fa xaalu mu ne abshiru bég leen wa amilu da ngeen yaakaar maa loo xam ne yasurrukum daa leen bégal fa wallaahi ginnaaw ci yàlla mal faqr ak ñàkk axsha ma koy ragal aleykum ci yéen walakin waaye man axsha naa ragal an tubsata ba def taal adduna aleykum ci yéen kama bustat niki tàlleef ko alaaman ci ñi nga xam ne kaana nekkoon na qablakum seenu njëkk fa tanaafasuha te ngeen koy ëppalante kama tanaafasuha naka ñu ko doon ëppalante ñoom fa tuhlikakum ba mu leen di alag kama ahlakathum naka mu leen alage ñoom xadis bi muttafaqun alayhi la saxaaba bi tudd Amr ibn Awf bokk ci Ansaar yàlla ko yàlla doon lay gërëm daa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa yónni woon Abu Ubayda ibn al Jarrah moom mii saxaaba bu mag la woon ci muhaajiroon la bokkoon moo Abu Ubayda mii yonent bi da ko yónni woon nag Bahrayn ngir mu jëli ay lemp foofa jizya di lemp mooy bu yonent bi masaa ubbi ab dëkk rek day yëwanantoog ña fa nekkoon ñam fa fekkoon ci bàyyi leen fa ci jàmm aar leen ba noppi nag ñu am lu ñuy joxe nag ñu koy tudde jizya at mu jot dañ koy joxe yonent bi ne daa yónni woon Abu Ubayda mu bàyyi ko Madina dem Bahrayn jëli lemp yooyee lansaari nag dégg ne Abu Ubayda moom jëli na ko ba ñëw bañ julli jee fajar ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli fajar ci jàkk ji yonent bi daa sëlmal rek daal di génn ba mu génnee rek lansaari nag daal di koy dogaali moom yonent bi mel na dañ ko bëgg a laaj rek laaju secret ci alal ji da ngay dem rek di nuyoo ji naka yonent bi gis leen rek daal di muuñ ndax xam nañ leen indi ne leen yéen de daa mel ne da ngeen a dégg rek ma yaakaar ne daal da ngeen a dégg ni Abu Ubayda jóge na Bahrayn indaale alal ji moo tax ngeen ñëw nii ñu ne ko waaw fekk nag laaj googu ñu koy laaj ak noonu ñu koy gaarloo ci kanamam du laaju xer ci àdduna waaye dañ ko aajowoo rek
waaw jamono yi ak ñàkk daa tar lool ci ñoom bañ aajoo ko lool moo tax ñu koy laaj noonu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen bég leen te ngeen rafet njort ci lay ñëw. fekk nag yàlla xamal na ko ne ko sa ginnaaw moom alal dana bari lool àdduna dana ubbeeku ba alal moom bari lool mel ni kon daal bég leen te rafet njort ci lay ñëw rek daal leen giñal ci yàlla fa wallaahi daal leen giñal ci yàlla ne leen ak ñàkk moom ragaluma ko ci yéen sama ginnaaw yàlla teg leen ak ñàkk loolu tiituma ko ci yéen waaye li may tiit rek di ko ragal ci yéen mooy yàlla jox leen àdduna jox leen alal sama ginnaaw comme na mu ko joxe woon ña leen jiitu woon ñoom ba leen ko yàlla joxee dañoo bew fàtte yàlla sax nag ci di ko ëpplante mu jaral leen ne ñu di ko xëccoo ba mujj al ko mu ne kon yéen nag damay ragal loolu dal leen mooy ma jógee fi rek dëkk yu mag yépp ubbeeku alal ji ñëw àdduna ñëw ngeen fàtte yàlla jox leen ko daal na ma ko joxe woon rek ña leen jiite woon ngeen sax ci di ko ëppalante comme ñi leen jiitu woon nañ ko doon ëppalante ngeen mujj alko ñoom nañu alkoo woon. ñaar bi buñ masaa toll foofu daañu leeral ne noonu yonte bi waxee na mu tiite woon ci loolu ci gannaawam daa mel ni nag noonu la amee ndax ba mu fi bàyyi ko ca gannaaw rek bañ ubbi dëkk yu mag yépp Kisra Qaysar ak alal ji bari lool. daanaka kenn ñàkkatul ñëpp am alal daa mujj rek daanaka ak añaanante tàmbali dox seen biir taa bi xoole yaag muy jullit ñi rek ña ci ginnaaw ak añaanante tàmbalee doxante seen biir ak xeexoo yoo xam ne àdduna rek a ko waral ëppalante àdduna rek a ko waral ak xëccoo rek jiite fekk nag loolu lépp moom àdduna ji ubbeeku rek moo koy waral nag yàlla moom daa def daa xam ay jaamam lool ba mu ne alhaakumu takaasur ñu leeraloon ko hattaa zurtumul maqaabir leen ci loolu ngeen di sax ëppalante googu xam gu mu xam ay jaamam moo tax mooy bu xasee jox nit ki alal moom jox ko àdduna du am fu muy yem maanaam du doylu day def du bëgg ko ëppalee te day def lu mu dem ba am ci rek du ko jàpp ba lu mu yóotu ba jot ca du ko jàppe dara daal di yóotuwaat leneen loolu nag moo ko yëndil nag moom muy wute nu mu mën a wute rek baax na xam day mujj moom boole lu xalaal lu xaraam di wut rek ngir di dajale rek loolu nag ci lay mujj nag alko moo tax mu nekkoon inna min ibaadi ci xadis qudsi ba man law aghnaytuhu wala afsada wal ghina war na bari na sama jaam ñoo xam ne daal bu leen joxee alal ja yàq leen ak la waxaat ne kalla innal insaana yatgha an ra'ahu istaghna nit daa mel ne saa yu amee rek lu mu jot a am rek daal di bew ga nag moom mooy da ci du sant yàlla da ci daal di yëg boppam rek ba noppi di ko doyloo di yóotu leneen foo ko fekk rek muy gën a wut di gën a ëppalante. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi loolu ñu ngi ko baax di ziara di sàkku ci yow bu dee gën nga ci chaîne bi Fathul Mannan TV nga abonné te ba si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko rawal boobu ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.